أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane yenn ci ngëneeli alqur'an muy fadlu man qara'a surat alfatiha wa xawaatiima suratil baqara muy ngëneel li nekk ci jàng saaru fatiha ba noppi toftal ci maanaam teg ci aaya yi mujj ci suratul baqara maanaam aaya yi nga xam ne ñoo nekk ci njeexintalu suratul baqara muy ca mujj ga wala ca fin ba soo boolee jàng fatiha ba noppi teg ci aaya yooyu nga xam ne ñooy tëj suratul baqara am na ngëneel lu ci nekk lu rëy incha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu ko ñun itam fas yéene nañ ko séddoog yéen fas yéene nañ ko partager ak yéen dañuy njëkk a ñëw nag ci liir texte xadis bi ci arab soog koo jéem a tekki mu ne an abdillahi bni abbas radiyallahu anhu qaal baynama jibrilu qaacidun inda annabiyi sallallahu alayhi wa sallam samica naqiidan min fawqih fa rafaca ra'sahu fa qaal haadaa baabun min alsamaai futixa alyawma lam yuftax qattu illa alyawma fa nazala minhu malakun fa qaal haadaa malakun nazala ila al ardi lam yanzil qattu illa alyawma fa sallama wa qaal abshir bi nuurayni uutiitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak faatihatul kitaab wa xawaatiimu suuratil baqara lan taqra'a bi xarfin minhuma illa u'tiitahuma rawaahu muslim. mbokk yi ñu fas yéene ñëw ci jéema tekki xadis bi ngir jéema tekki xadis bi dañ naan abdullahi ibnu abbas dañoo nettali ne dafa am benn bis malaaka mi ñuy wax jibril toog ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jibril nag mooy aminul waxyi mooy malaaka bi yore wàllu révélation yi malaaka bi yore wàllu révélation yi muy yi nga xam ne moom la yàlla di déy ay yonentaam ñu koy wax ay courrier moo yore courrier yi bàyyi ko ci asamaan war a jëm ci suuf waaye bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toogee jibril toog dend ak moom ñu jekk-jekk rek dégg benn bruit muy benn yëngu bu am doole bu bàyyi ko ci kaw asamaan benn bruit bu foor muy yëngu bu am doole bu bàyyi ko ci asamaan bi ñu déggee bruit bi ñu ne jibril dafa téen xool asamaan jibril moo téen xool asamaan bi mu xoolee asamaan mu wax ne lii de benn buntu la ci asamaan boo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi tey la njëkk a ubbeeku buntu bi musta ubbeeku lu jiitu tey la njëkk a ubbeeku am malaaka bu ca wàcce nag malaaka boobu itam tey la njëkk a wàcc lu jiitu tey musta wàcc bàyyi ko ci asamaan jëm ci suuf malaaka moomu bi mu wàccee dafa nuyoo maanaa dafa nuyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nuyoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko na nga bég
waaw yow de na nga kontaan bu baax a baax ndax xéewal gi nga am tey bokk ko saw xeet xéewal du ko gën a rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw xéewal gi moom mooy lan gan xéewal la mu ne ko tey day jox nañ la leer goo xam ne yonent yi la fi jiitu kenn mësu ko ci am na leer goo xam ne ñaari leer sax la ñaari leer du génn leer kon tey jox nañ la ñaari leer yoo xam ne musuñ koo jox benn yonente bu la fi jiitu yow la ko yàlla njëkk a jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw leer googu gan la wax ma ko boog gaawe ma man koo jariñoo jariñ ci samaw xeet malaaka bi ne ko leer gi wala ñaari leer yi mooy fatihatul kitaab ak aaya yi mujj ci suratul baqara ñaari leer yi benn leer gi mooy fatihatul kitaab suratul fatiha bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin ba ca wala dallin mooy genn leer gi leerug ñaareel gi mooy aaya yi mujj ci suratul baqara aaya yi tëj suratul baqara wala aaya yi nekk ci fin wu suratul baqara wala njeexintal ga te mooy ginnaaw a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi arrahmani arrahim amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qaalu sami'na wa ata'na ghufranak rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha maktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin loolu mooy aaya yi jeexal suratul baqara waaw kon loolu mooy ñaari leer yi malaaka bi dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tey day jox nañ la ñaari leer yoo xam ne musuñ koo jox ab yonente bu la fi jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj malaaka bi ne ko ñaari leer yooyu yan la mu ne ko genn leer gi mooy saaru fatiha mooy leer gu njëkk gi leer gu ñaareel gi mooy aaya yi mujj ci suratul baqara kon képp koo xam ne jàng nga fatiha ba mu jeex saar wi ba mu jeex saaru fatiha nga teg ci aaya yi mujj ci suratul baqara muy amana rasul ba fa saar wa jeexe jàppal ne am nga ñaari leer yooyu nga xam ne benn yonente mësu ko am te nee na araf boo ci jàng rek yàlla jox la tuyaaba ja ca nekk araf boo ci jàng rek yàlla jox la tuyaaba ja ca nekk waaw araf boo ci jàng rek la muy wundu la muy signifié ci tuyaaba yàlla dala koy jox kon mbokk yi ñu ngi taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ak di ñu partager lien wu chaîne beeg lien wu waxtaan yi ndax fa la njëriñ yi gën yaatoo jaa ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu